الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين mbokk yi weeru koor a ngi nii di weer woo xam ne weeru ngëneel la di weer woo xam ne weer la woo xam ne bu yàlla barkel la waaye nag jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jagleel ko xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ij'alu salaatakum wa tasbihakum fi ramadan li ummati muhammadin alayhi salaatu wa salaam mu wax ne nag woor weeru koor fexe leen di ci julli yu bari fexe leen itam ngeen ci sàbbal yàlla lu bari fexe leen ngeen xormaal li nga xam ne mooy weeru koor wii ñu ne ko lu tax mu ne anna rajulun ismuhu muhammad kaana laa yusalli faqat waaye fa iza daqala ramadan yazinu nafsahu bi ziyabi wa tayibi wa yusalli wa yaqdi ma faatuhu fa qiila lahu lima tafal dalika fa qaala haasa sha'ru tawba wa rahma wa baraka haasa allahu an yatajawasa anni bi fadlihi fa maata fara'atu fi manami fa qiila lahu ma fa'ala allahu bika fa qaala ghafara lii rabbi bi hurmati ta'zimi ramadan allahu akbar dafa am benn waay boo xam ne dafa sàgganoon lool ci wàllu diineem ko xawoon a sàggane wàllu diineem la moom sax mu ngi tudd ku Muhammad lañ ko tuddee fa tabaarakallaahu nee na moom nag dafa laa ni sàggane julli di sàggane julli lool waaye dañoo gis ne Muhammad moomu bu weeru koor jotee rek dañuy gis mu changé comportement am day dem changé yére yi lan noosey mu daldi changé yére yëpp dem jënd ay yére yu rees yu bees tabaarakallaa commencé jënd kurus ak sijaada gars yi laaj ko nag waaw yow lan moo war a nga changé léegi ni nga mel yow ku bëri woon nga wax nga te yow déggatuñ nga wax dara ku bëri woon affaire nga waaye di sutut nga def dara mu ne nag damay sellal damay xormaal weeru koor wi waaw mu commencé fay julli nga xam ne rëccoon na ko ci at mi mu def yitte commencé di ko fay moo tax nettalikat ba nee na ana rajula naka benn waaye ismuhu turam mu ngi tudd Muhammad kaana nekkoon na laa yusalli daanu julli mukk xattun daanu julli daf laan sàgganee julli waaye na fa isa daqala ramadan bu weeru koor xasee ñëw rek yazinu nafsuhu bi siyaabi wa tayyib day taaral bakkanam jënd ay yére rafet jënd ay parfum wa yusalli mu commencé julli wa yaqdi mu commencé fay maa faatoo la weesoon julli yim tardé woon ak yim sàggane woon mbokk mi commencé ko fay fa qiila lahu gaa yi nag waaw li ma tafal dalika lan moo tax nga def li yow kenn ku ne xamoon ne yow daanoo julli sa yoon si diine ji léegi gis ne na nga commencé sensé lan moo war lii mu ne dama koo def li ta'zim urma dama koo def nag li ma tafal dalika fa qaala haasa sha'ru tawba ñu ne ko lu tax nga def li mu ne weer wii ne weeru tuub la waaye weeru yërmande la weeru barke la haza allahu an yatajawasa an nafsiya an fadli amaana yàlla dana ma jéggal sama rëcc loolu moo tax ma réccu commencé def lii ndeysaan waaw mu commencé tuub yaakaar na yàlla dana dotti yërmande ci moom yaakaar na yàlla dana ko barkel yaakaar na amaana yàlla an yatajawasa anni bi fadlihi yàlla dana ko jigal
ci ngëneelam ci ngëneelu weer wi fa maata na mu daal di faatu nag bi mu commencé def loolu moom Muhammad laata weeru kooru jeex mu faatu wala gannaaw weeru koor bi jotee mu daal di faatu nag ndeysaan am kenn ci nitu yàlla yi gis nag waa ji nag ndax ñëpp xamoon ne ko ci sàggante ñëpp xamoon ne ko ci jëli fu jàmbur ñëpp xamoon ne ko ci mën a agresseur ñëpp xamoon ne ko ci lu bon yàlla def na bi mu màggalee weeru koor yi nag yàlla dogal mu faatu nag benn waaye nag gis ko ci nelaw na ko nag maa bikk lan nga def maa faala Allahu bikk noo def ak yàlla fa qaala mu ne ko xafara lii rabbi yàlla jéggal na ma mu ne ko jéggal mu ne ko waaw mu ne ko lu tax mu ne bi hormati wa taxsimu ramadan xormaal gi ma jox xormaal weeru koor ak màggal gi ma màggal weeru koor tabaarakallaa ci la ma yàlla jéggale samay bàkkar yépp waaw ma ne koo xam ne moom daf laan sàgganee julli góor-góorlu wut ci julli weeru koor ñëw mu summi ay yërëm yépp tabaarakallaa commencé góor-góorlu tuub yàlla nangul ko tuubam kon yow mi ci sax nag yàlla nangul ko tuubam ba woor weeru koor ba mu jeex wala ba mu bëgg a jeex mu daldi faatu ci xorma gi mu jox weeru koor rek fa tabaarakallaa yàlla jéggale ko ci bàkkaram kon tabaarakallaa kon loolu nit mën na ci xam ne weeru koor weeru bëri ngëneel la weeru bëri ngëneel la fa tabaarakallaa kon moom rek ci xormal weeru koor yi ci màggal weeru koor yi ci la ko yàlla jéggale fa tabaarakallaa dugal ko li nga xam ne mooy àjjana moo tax jëlee ne si Omar ibnu Xataab radiyallahu taala anhu Omar ibnu Xataab radiyallahu taala nee na iza astayqasa ahadakum min nawmihi nit bu tëddee ci weeru koor ba yeewu fi shahri ramadan wa taaraka firaasahu lal bi commencé yëngatu nu muy wëlbatiko di wëlbatiko rek fa tabarakallah wa taqallaba min janibi ila janibi yaqulu lahu malakun qum bi barakati qum barakallahu fik tabarakallah nee na nit boo waree ba tëdd ci lalam di wëlbatiku ngir xiif wala ngir mad wëlbatiku dafa am malaaka bu ñëw den nag moom na ko ah yan yàlla barkeel la waaye yan yàlla barkeel la léegi nag daal ne ko këpp-këpp na ko jóg dem julli malaaka mi da lay këpp-këpp na la dama julli fa qum barakallahu fik wa rahmatullahi yan yàlla wàcc yërmande ci yow malaaka bi ñaanal ko loolu mu ne fa isa xaaba niyatu salaati bu jógee na dem ci julli gannaaw bi mu jógee am yéene pour julli ji nag yaddu la firaash lal bi da koy ñaanal bu demee jóg mu ngi préparé julli yéene pour julli rek di wàcc lal bi ci boppam da koy ñaanal lan la ko lal bi di ñaanal mu ne ko allahumma aati firaash marfuati yann yàlla jox la ay lal ci àjjana lal yi kowe tabaraka yow mi woor tëdd sama kaw bég naa ci yow waaye yann yàlla wuutal la ay lal ca kaw àjjana lal bi loolu la koy ñaanal wa isa labisa sawbuhu yaddu lahu sawbu yaqulu allahumma aatihi min alili janna wala min xillili janna saa bu solee yére bi da koy ñaanal na kontaan naa ci yow mi woor ba pare di ma sol fa tabarakallah maa ngi lay ñaanal yann yàlla defal la ko ay yére àjjana yére yi ci boppam di ñaanal waa ji woor ci bëccëg weeru koor wala guddig weeru koor fa tabarakallah noonu la koy ñaanal yann yàlla defal la ko ay yére àjjana yow mi nga xam ne yaa ma sol wa isa labisa na alayhi tad'u lahu na'lahu wa taqulaani allahumma sabit qadamay ala siratin boo solee say ñaari dàll dañuy bég ci yow kontaan ndax maa ngi lay xamal nag yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi malikul qudusi wa huwa al azizul hakim alquran wax dëgg lépp rek mu ngi sàbbal yàlla même ta téléphone mu ngi sàbbal yàlla te yëgoo ko suuf si mu ngi sàbbal yàlla te yëgoo ko xobi garab yaa ngi sàbbal yàlla te yëgoo ko jamaa daati xayawaan yi yëpp kenn ñemu da xëy te sàbbala suñu borom subhanahu wa taala moo tax yooyu yëpp nag ñoom ci weeru koor dañuy am yëg-yëg yow mi nga xam ne yaa woor ba pare di leen jëfandikoo ñoom dañ ci kontaan daal yi mooy ñaan na ko ah tabaaraka jërëjëf kontaan naa ci koor gi nga woor ba pare di ma sol yan yàlla saxal tan dëggu ci siraat bu ëllëgee boo koy jéggi daal rek loolu lay ñaanal mbokk mi yow mu woor waaw fa tabaarakallaahu nee na boo demee itam boo solee sa yére ba sol say daal ba pare nag wa iza tanawala al ina yad'u inahu yaqulu allahumma ahtihi min kawaayibi jannat boo jëlee ndab li tabaarakallaahu bi nga war a jël jàppee ko
warte ndab li ci boppam moo xam ne satala la wala pot la pot bi dalay ñaanal yàlla ne yàlla defal la ko tabaaraka ci kaas yi li nga xam ne mooy àjjana yi nga xam ne mooy yi nga xam ne mooy kaas yi nga xam ne si leen naan war a naan kawsara fa tabaaraka la pot bi loolu la koy ñaanal. kon gis nga noonu la ko pot bi di ñaanal ndox mi noonu la koy ñaanale nga dem néeg bi war a julli néeg bi ñaanal la sijaada bi war a julli sijaada bi ñaanal la lépp fa tabaarakallaa day kontaan ci jëfandikoo bi nga koy jëfandikoo nag waaye ànd ak ndigalu yàlla tabaarakallaa ci weeru koor ci yëpp ay kontaan. kon loolu mooy tegtale ne weeru koor mbokk yi weer wu màgg la weer wu rëy la weer woo xam ne tabaarakallaa li ci nekk ci ngëneel kenn mënu la ko wax. fa tabaarakallaa boo demee ba julli ba pare nag ba pare néeg bi yëpp itam da lay ñaanal mu ne allahu wasi al qabri wa nuuru afratuhu wa zaada rahmatuhu wa nasara allahu taala ilayhi bi rahmatin fa yaqulu abdu duaay ya ibadi minka duaau wa minna ijabatun wa minka sualu wa minna nawalu. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na boo demee ba jàpp bu pare ba julli ba pare néeg bi si boppam da lay ñaanal nag yann yàlla yaatal sa bàmmeel yann yàlla leeral sa bàmmeel yann nga jàkkarloo yërmande suñu borom waaye yann yàlla xool la bëtu yërmande tabaarakallaahu yàlla nag wax jaami ne ko man may nangu ñaanal loo bëgg ñaan ma nangul la loo ñaan ma nangul la boo jégguloo ma jéggul la loo soxla nga wax ma defal la ko man yàlla subhanahu wa taala yàlla moo koy wax jaamam bi fa tabaarakallaa kon am na solo kon weeru koor moom weer la woo xam ne li ci ne ci ngëneel kenn mënul ko wax fa tabaarakallaa kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu kàttan may ñu wér yàlla dafa ñu sutura dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mbokk yi fii la ñuy teg suñuy kàddu insha allahu taala di ñaan yàlla itam yàlla nangu koor gi yëpp diggal ñu suñu rëcc yëpp bi xormati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aqiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال.